image bi voilà image bii mooy image bi ñu leen di waaj a yóbbu pour rey leen boo koy xool sax sa yaram day daw. ah déedéet bu jooy. ñoom bis bi dañu leen dajale almaa baa ngi nii dafa taw seen kanam 10 minutes avant seen massacre bi ñu ngi nii di dox yoon bii lañ dox keroog nii diggante bii ñii ñëpp ay doomu Sénégal pur lañ duñu ay Ivoirien duñu ay Béninois am na beneen photo bu ci nekkaat coom bon muy lu metti loo xam ne ñun Sénégal yàgg nañ ko subir am na ci voilà fii lañ leen dagale ci tool bi gis nga bii rafal yaa ngi nii di dem fii lañ leen tiimee di leen buum am na fu ñu leen wane fu ñu leen bàyyee noonu ba koor yi tëdd muy lu metti loo xam ne suñu doom Sénégal mu ngi nii fii lañ tëddee xoolal ma lii xoolal ma lii ñii nag li ci gën a metti li ëpp ay maa ngi photo benn paa bu ñuy wax Mamadou Gueye keroog dama yuuxu mu mel ne dañ ma ne kii sa maam la muy lu metti xoolal fii lañu pare di leen yóbbu ci yoon bi yoon chemin baa ngi ni moo tax booy dem sas lay mbedd bi dañ la koy doxloo mu nekk 1 kilomètre 500 am na fu ma taxaw photo foofu lañ leen dajale woon jàpp donc muy lu metti loo xamante ne tirailleurs yi daj nañ ko foofu bon donc suñu diggante ak France. dal leen a jàmm loolu mooy illustration bi mu di lu jëm ci Thiaroye 44 bi ñu war a màggal ci le 1er décembre bii nii tey jii mu war ne cérémonie boo xam te ne lu bëri bëri ci ay festivité war na faa dal di am ca foofee ci camp militaire bi mu war a nekk mise en place ci 9h30 bu 10h jotee ci lay am ay dépôt bu gerbe fleurs yi ñu déposé li nga xam te ne moo di fleurs yi ak yeneen activités yi ànd ak moom léegi ci camp militaire bi nag la nga xam te ne moo ci am moo di accueil chef de l'état ci bu 10h45 jotee hymne national ñu daal di koy rëkk li nga xam te ne moo di introduction daal di cay am discours kii di le président le professeur Mamadou Diouf moom moomee muy président ci comité d'organisation ba naka noonu tamit li nga xam te ne moo di prestation artistique yi nga xam te ne moo ko ci waram bu kii di DJ Awadi lu toll ci 5 minutes ñu door a jox discours kii di son excellence Mohamed Ould Ghazouani mi nga xam te ne mooy président bi lii di Union africaine ci bu 11h jotee kii di le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di wax moom itam daal di tëj loolu nga xam te ne moo di ndaje ma muy massacre boo xam te ne bu doy waar la woon bi nga xam te ni lii di armée française defal na ko ci ñi nga xam te ne ñoo di tirailleurs mooy gannaaw li nga xam te ne moo di guerre mondiale bi nga xam te ne moo amu ci 39-45 boobee nga xam te ne ñoom ñii di France daal nañu ci woon sonn lool ndaxte ñoom ñoo ne gannaaw ba commencé woon di déclarer guerre ñii di waa Allemagne ci 1939 Allemagne envahir fee nga xam ne moo di ca France Pays-Bas ak fee ca Luxembourg ak Belgique ñooñu ñëpp mu duggandoo ci seeni territoire ci 1940 boobee daal di leen sonal lool ñi nga xam te ñoo di waaye tirailleurs yi gannaaw ban ca demee ca leen fexe ba li nga xam ne moo di guerre boobee daal di jeex gannaaw tamit li nga xam ne moo di bombardement yamaan mu di Hiroshima ak fee ca Nagasaki loolee bokk ci li nga xam te ne bokk na ci li jeexalan guerre bi ak it kii nga xam te ne moo di kii di Hitler ak ñàkk bakkanam ci 1944-45 loolee bokk ci li nga xam te ne moo arrêté guerre boobee nga xam te ne ñii di tirailleurs yi daal nañ ci wan def njàmbate gu rëy rëy gannaaw ba ñëwee nag li nga xam ne moo di dikk yi leen digoon ci ni dañ leen koy jox ñoom ñi daal di ci respecté dara ci li nga xam ne daal nañ ko wan digee loolee waralan gannaaw ba ci fee ca camp Thiaroye ca lañ leen dajale ci image yu doy waar yoo xam te ne gisee ngeen ko muy yooyu nga xam te ne góor gi mi ngi koy leeral ñoom ñi nga xam te ne ñoo nekk ci organisation ba ci lii nga xam te ne moom lañ leen def nii nga xam te ne noonu lañ leen rayee gannaaw ba ñu daal di leen suul muy lu doy waar kii di le président Emmanuel Macron ñoom ñoo ne dalal na kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye ba d'accord wala nangu li nga xam te ne moo di massacre boobu it ne France ñoo ko def ci tayeef loole nag du ni ay wax rek la war di kii daa war a àggaat feneen ñu jugé ko xool ñi nga xam te ne ñooy ñi tiire woon bal yooyu ñu mën leen a identifier mën a def li nga xam te ne mooy li war ndaxte lii day lu doy waar moo tax le président Bassirou Diomaye gannaaw ba mu may ne li nga xam te moo di journaliste français yooyu ci ay questions yoo xam te doon ko posé ban waxee ci lu jëm ci armée française
ngir seen présence ci Sénégal lam leen leeral moo di est-ce que xel xalaat na ñun sun armée di ngeen leen di gis fee nga xam moo di ca France wala armée États-Unis nga koy gis ci biir France moom ñu fay ne di leen gérer wala sécurité ji caaju loolu xel xalaatu ko moo waral ñi nga xam dañoo di waa France tôt ou tard dañuy dem tôt ou tard dañ fay jóge loolu daal dina koy leeral mais waxagul ban date lay doon jaa ngeen jëf